ma bëgg ngeen tàccul ma seen DG Jean-Michel Sène parce que def na liggéey bu am solo ñaari contrat yi fi fekkoon ñaar yëpp daf ko renégocier muy AE Power bi comme deuxième contrat bi ñoom ñaar yëpp daf leen renégocier ce qui a permis pour ngeen xam gars yi ni ñu doon surfacturer les projets en renégociant rapidement il a pu ramener le nombre de villages qu'on doit électrifier de 8700 à 5553 c'est-à-dire gagner na plus de 2700 points d'électrification en renégociant des contrats mais 2700 yooyu ci poche kan la waroon dem ci poche ay ministre ci ay poche DG ci ay poche entrepreneur c'est comme ça qu'on pille le Sénégal moo tax suñu leen déggee ñuy lappi songu DG bi dem fay seen presse suba ak ngoon scandale AE Power gis nga le scandale le vrai scandale mooy woon ñu bàyyi contrat yi continue noonu moo tax yi ñuy def nii je peux vous assurer que le programme ne s'est pas arrêté le DG était ici en Casamance il y a à peine 10 jours il est venu faire la prospection nous allons nous donner les moyens d'électrifier tous les villages du Sénégal à l'horizon 2029 kon lii yenn lu ma jukki ci programme pour le pôle sud mais pour faire ça xam ngeen dégg naa Amadou Ba nee nañu mi ngi dugg si ci dëkk bi moo réservé hôtel yëpp xam naa ni moom poosam diis na poos bi bu ñëwee Amadou Ba bu ñëwee xam ngeen lan laa bëgg ngeen laajal ma ko yéen waa Kolda pendant 12 ans moom 2013 dañ ko fal ministre des finances donc 12 ans yi Macky Sall def moom 11 ans yi nekk na fi ministre des finances nekk na fi premier ministre nekk na fi ministre des affaires étrangères laaj leen ko qu'est-ce qu'il a fait pour Kolda lan la fi def laaj leen ko lan la fi def lu mu deful pendant 12 ans yooyu foog ngeen ni tey muy daw di dàq poste député ku nekk ministre des finances nekk premier ministre defoo foog ngeen ni député moo tax muy def dama ne réew mi weesu na fu ñuy naxee nit ñi le 17 novembre ça doit être plus qu'un référendum le message que le peuple doit envoyer et particulièrement vous les jeunes et vous la population de Kolda mooy ngeen wax à tous ces politiciens d'une génération dépassée avec des pratiques révolues ngeen wax leen ni bëggatu leen ngeen gis ci seen politique bi bëggatu leen gis ñuy laaj la voix des Sénégalais parce qu'on leur a tous donné leur chance ils ont pillé le pays ils l'ont mis à genoux et ils n'ont rien réalisé loo xam ne mun nañ ne lii développement la foog ngeen ni ñun Maroc bii tey ñëw andee entreprise am ñu ñëw di jël suñuy marché est-ce que xam ngeen ni Maroc en 1960 ñun ñoo ko jiitu woon Tunisie ñun ñoo ko jiitu woon Corée du Sud jiituñu woon kon su gaa yi liggéeyoon du ñu toog fii di wax lu ñu deful ñoom en 64 ans ñëw ngeen dénk ñu réew mi 6 mois ñu commencé càmbar yàq gi ñu yàq réew mi ak présenter leen un programme boo xam ne bu ñu ko appliqué réew mi décollé ñu mel ni ñu jëfur nekk ci rajo ak télé yi suba ak ngoon fay seeni journaliste lu leen neex ñu wax le peuple est assez mature et le peuple sait que l'heure du changement a sonné et c'est un changement définitif moo tax li ñu bëgg dañu bëgg yéen waa Kolda au soir du 17 novembre fii à Kolda xeeb naa fi 75% ndax bu dee démb lañ fi doon am majorité après un long combat que vous avez mené ça n'a pas été facile moo tax bokk na ci wala leen recommander leen les jeunes soyez patients dans la vie soyez combatifs mais soyez patients bu leen kenn dugal ci parax-parax bi may njëkk a ñëw Kolda fii en 2017
ñaari pick-up wala ñett laa yoroon dugg ñaar ci dëkk bi ba génn kenn xamul ni un candidat dugg na à Kolda tey bu ñu annoncé ni maa ngi ñëw Kolda c'est un événement à Kolda ñaar moo ko andi la combativité mais dans la patience kon li tax ma ne nag on a fait un long chemin ba egg si fii on a pu gagner ci élection présidentielle bi vous avez pu gagner bu dee nag dañoo demaloon suñu bopp yàlla may leen ngeen gagner tey ñeneen ñëw yokku si àndaale li ñu àndaale kon dama ne xeeb naa 75% ici je veux 90% à Kolda est-ce que vous êtes prêts à nous donner ça kon maa ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah